شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi ci téere Sëriñ Suhaybu ci guddi fukkeel ak ñeent. naafila gi juróom-ñetti rakka lay doon, rakka bu ne fatiha benn yoon, isaa jaa juróom-ñaari yoon. képp ku ko def dana mel ni ku saraxe junniy dinaar, goreel junniy jaam, jox lekk junniy ñu xiif, te des na ko nangul ak julleem ak wooram, te du bokk ca ña nga xam dañuy jàq ëllëg yawmul qiyaam ak yeneen njariñ du yooyu. jox leen dig daje ba suba insha allah. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان